Croisé Studio, Moulin de Mai, c'est une troisième édition, mieux un à la voix d'or. Ande Tchiak, Association Dolil Tchouawan. Tafsir Moubarak Gueye, nek membre ci association bi ñaan Dolil Tchouawan. Dolil Tchouawan, association la bu soso bitim rew, dajalé ay ndaw yi nga xamni ñom ñi ngi bayiko fi ci Tchouawan. Tok xalaat ni war nañu mëna jariñ seen dëkk bi nga xamni fi lañu joggé donc ñu xalaat créer association bobu ci lañ ko démé ba décentraliser ko indi ko fi ci Tiwaawan nak légui mu gëna mëna mag Dolil Tchouawan mi ngi composé wo par pôle donc pôle bu nekk dafa am luñ ko dénk pour mu liggéey ko mën nañ ci lim ci pôle yoy ñu lim ci pôle finance mu yor walum koppar gi mën nañ ci limat pôle communication nga xamni mom lañ dénk lepp lo xamni mo jëm ci walu bobu ñu lim ci pôle relation extérieure mën nañ ci limat aussi pôle développement mën nañ ci limat tamit pôle dalal biñu soso ak légui jot nañ fi amal ay projet bi ci ñëk mën nañu lim mbar mi nak ben mbar la buñu défaron ci ben daara pour jema xol xalé yi nuñ mëna toggé ci lieu bu sel bu gëna jappandi pour mëna jang namu wa deuxième bi nak mo ngi nek projet une famille une table banc biñu amal ci lycée Ababakar ci Tiwaawan bi nga xamni mom mo nek fi defaral nañ ko 250 table banc ba paré defaratal ko aussi site internet bo xamni way jur yek ñepp ñi dëkk ci Tiwaawan mën nañ ci dugg di xol information bi daw ci lycée bi bi ci top moy yéssal suñu maternité bu centre de santé Massamba Sall projet bobu ñing ko amal ci ay phase première phase bi nekkon électricité bi ñu defarat courant bi fofu ndax da doon sauté phase charge fami tamit dañ doon am problème di liggéey bu courant coupé ci goudi danaka sax seen lampe torche lañ doon tal pour liggéey deuxième phase bi nek don de matériel médicaux don de matériel médicaux nak jot nañ ci amal ay lal ay lit yu joggé bitim rew yuñ leen denk jox yuñ leen offrir fofu non ci bir maternité bi benen projet buñu mëna lim mu ngi nek ndogu du cœur amal nañ ko daw mu nekkon ñu teunkon ko ci ñent samedi ren aussi ñu war ko amalat mu nekkat deuxième édition ndogu du cœur ñi ngi koy amal ci ñent samedi bi ci ñeek moy samedi le 9 ñu wara dam ci prison ba ci maison mag ba maison d'arrêt et de correction ba dam ci prisonniers yobul len ay produits hygiéniques yobul len ay biscuits ay ndox ay lo xamanteni dañ ko soxla bi ci top moy don samedi le 16 bi ñu wara dam ci maternité Massamba Sall bi nek Keur Mass dam fa yob fo ak ay ndogu ñu fa joggé ñu daldi jall Carrefour aussi comme ko dem ak dik bi nit ñi ndogu da leen fek ci yoon bi ñu jaar fa jox leen ni ndogu bi ci top moy don samedi le 23 ñu wara dam ci ben dara parmi tidiantar na ñepp xam nañ ci wër koor gi defa xalé dañuy heure ndogu day jot duñ am luñ ndogu ñu dam fa partager liñ am ak ñom bi muju ñi nga wara dam ci hôpital moy le samedi le 30 ñi nga wara dem ci hôpital Taba bu Tiwaawan buñ démé fofu tamit fekk fa maladie ak seen accompagnant yi ñu ag fofu sédel ay ndogu yob fa liñ am ñu bokk ak ñom comme première édition bi ñu bari jappon nañu ci daw di leen wax ren nak lañ leen gëna soxla mo xam ngay homme politique ba nga yor entreprise ba ngay bonne volonté fi ci dëkk bi muy cop muy ci walum copar muy amit muy tamit ci walum matériel di la wax nga ñew japp ci ndogu du cœur bi bu baaxa baaxa baax képp ku ci bëgg participer mo xam muy Orange Money wala Wave suñu numéro moy